gars yi nuyu nañ leen ziar leen ñu ngi fi ak léegi ñu ngi ak Ouza numéro 2 Serigne Khadim ñu ñëw fii Parcelles Unité 24 seetsi ko toujours la bu mu joxe xalaatam ci combat bi nga xamante ne taxaw na dox ci diggante Eumeu Sène Balla Gaye 3e combat bi Serigne Khadim nuyu naa la ziar la. ak ça Serigne Khadim maa ngi lay ziar baax ginnaaw bu ma sant yàlla julli ci Yonent bi gërëm sama ñaari waajur sant Serigne Touba bu wér sant sama Serigne Mouhamadou Makhtar Mbacké bu Serigne Abdoulahi Mbacké borom dër bi di ko ñaanal mu yàgg loolu di wér di nuyu Serigne Moutala Choyibou di nuyu Serigne Mouhamadou Habib Mbacké waaw di la dalal jàmm fii Unité 24 waaw maa ngi lay ziar baax Serigne Khadim. solo comme ni ma ko waxee léegi Eumeu Sène Balla Gaye 3e combat bi taxaw na mais li ma la njëkk a laaj Serigne Khadim noo gisee d'abord Eumeu Sène taxawoon na du bëri teg Balla Gaye teg mu jëlaat avance am noo jàngatee loolu. waaw loolu nag moom du yéeme la du dina yéeme du yéeme parce que tamit làmb moom mun nga ne diw du ma bëri ak moom après dem ba ci biir nga bëri ak moom Balla Gaye waxoon na dootuma bëri ak Modou Lo après gis nga bëri war nañu revanche mais waxu mbër la rek mais maa ngi dégg ni maanaam ay papaam ak ay magam ñooy ay kilifaam ak ku mel ni ministre des sports bi ñaan ko moom mënu leen bañal dara mu nangu ko loolu moom xam naa bëri ko mooy ne parce que Sénégal nag dañu bëgg amal seen Balla Gaye waaw moom nag xam naa comme waxoon na ko am na lu tax mu waxoon ko mais nag comme demee ba ay waajuram dugg ceeg yooyu te ñooy kilifaam suñ ko ñaanee xam naa da leen di may moo tax mu jël ko mais combat moom ñëpp ko bëgg moom vraiment Eumeu Sène moom ñëpp bëgg mu bëri Balla Gaye ñetti yoon parce que combat yi gars yi ñu ci doyal parce que ñoom ay ñaari bërikat lañu waaw vraiment. mais combat bi sori na de. jàppaguñ date bi. non parce que dama xam ne Balla Gaye bala bëri Eumeu Sène dina bëri Boy Niang Bombardier ak. waaw mais xam nga Balla Gaye day bëri Bombardier le 31 juillet da leen di kon rakal naa ni est-ce que Eumeu Sène du bëri Bombardier ba pare soo ko bëri Balla Gaye su ma xalaat quoi xam naa moo tax ma yaakaar ni waaw dina xaw a yàgg di parce que Balla Gaye su fekkee bëri Boy Gris Bombardier Boy Niang Eumeu Sène mooy mujjee parce que yéen ñu njëkk taxaw day xaw a yàgg mën na def ay ñaari at ba ñetteel xanaa waaye yooyu yaakaar naa ko de parce que day yàgg quoi parce que Eumeu Sène moom mu jël avance Balla te war naa kon ñoom mujjee bëri la sama yaakaar waaw moo tax kon waaw mais Eumeu nag mën na am chance parce que mën na bëri Bombardier après nekk ci entraînement am rek suñ mën na jëlal benn avance tamit ça dépend rek comme 3 avance yooyu dafa xew bokkul quoi déjà. instant bi la moo combat bi nii comme Eumeu Sène bëri naa Balla Gaye daan ko 2 fois. waaw 3e bay nekk nii Balla Gaye daanee bu ko daanee 2-1 lay doon. wala bu ko Eumeu Sène daanee mu nekk 3-0. est-ce que combat bi amati na challenge bu njëkk ba mu amoon bu njëkk ba. waaw am na ko parce que lu tax mooy ñoom ñaari bërikat lañ te ay champion lañ te am mbëri yam ginnaaw lañ te vraiment Balla Gaye su jugee vraiment géej waaye ñëpp a jug Eumeu Sène tam Pikine dañ ko yaakaar te Balla Gaye tamit xam nga vraiment dafa duggoon Pikine daan fa ko mel ni Bathie Seras Tyson Junior dem ci yàlla na ko yàlla yërëm daan Coly Faye xam nga daan Boy Sey xam nga duñ fa daan bëri na de vraiment waaw bëri na Eumeu Sène tamit dugg Balla Gaye géej waaye daan fa Balla Gaye ñaari yoon daan Lac de Guiers machine ak moom kon combat bu neex la de xam nga nit mën ngeen bëree ñaari yoon ba ñetti yoon mais day neex parce que ay bërikat lañ ñoom ñaar ay dañu xam ndox su bëri muy Eumeu di Balla ay bërikat lañ te ndaan lañ te mbëri am ginnaaw lañ vraiment combat bu neex la de gars yi doole ñu suma ko duñ ci doyal vraiment bëri 4 fois ba 5 tamit waaw parce que toujours ñoom dañuy wane fulla fayda c'est un combat day neex te du yàgg Eumeu Balla moom dama la koy wax fii du combat bu yàgg parce que bërikat lañ arbitre bi sifflé Balla dina ko gën a dox si kawam Eumeu reculé xeex ak moom day jàppante ak moom te Eumeu saa yi jàppante ak Balla su ko solee day bañ mu jàpp ngeen parce que Balla mbëru ngemb la te moom mbëru loxo la waaw loolu moo tax seen combat day neex quoi du combat bu yàgg nag ñoom ñaar seen combat mënut a yàgg. mais Balla Gaye est-ce que loolu du handicap ci moom le fait que mënul bëree sans jàpp ngem est-ce que loolu nekkul gars yi di gën a ba comprendre ko ba di ko xañ ngem non mën na bëri loxo mais li ci ëpp bëri ngemb lay bëri mais Balla day mboot parce que bi ñu daan Boy Sey dafa dugg ci ngem ni def naa mboot ko loolu day jàpp ngem waaw mais nag xam naa mëninam la mais lim yàgg ci làmb war na mën a bëri loxo parce que bi muy dar Imsa Pouye da ko fiile da war ko ndomb te loolu bëri loxo la kon mën na ko mais xam naa lee day forum waaw Balla Gaye waaw lee day forum xam nga ku nekk da nga am for mais bi mu daan Imsa Pouye bëri jaalu laalu ngem te daan na ko après dafa jël mbéy ngem li ci xandal ko si la ko wëree ndomb waaw dafa jàpp ngem di ko xandal wax nga dëgg ngem la jàpp xandal ko mën na bëri loxo mais lee forum la quoi waaw nit moom kenn du ne kii mënul lii waaw Balla mën na ñaar yëpp mais li ci ëpp bëri ngemb moo tax ñu naan Balla mbëru ngemb la moo tax ñu naan Eumeu Sène saa yi jàppante doo gis bëggul ngemb ay loxo lay bëri ay sol moo tax ñu naan Eumeu Sène mbëru loxo la loolu moo tax quoi parce que moom dafa jaar équipe nationale loolu moo tax quoi waaw loolu moo tax man mi jaar na équipe nationale moo tax da ngay tàmm doo tàmm jàpp ngemb da ngay bëri di sol ay loxo waaw ay jàpp tànk ñu la jël la nga mbot yooyu ngay gën a ëpp li nga bëri loolu moo tax quoi moo tax ñu naan mbëru ngemb mbëru loxo waaw loolu la quoi mais ñu naan suñu bëri seen bu ñu bëri combat da ngay gis Eumeu Sène moo gën a maîtriser Balla Gaye que di Balla Gaye maîtriser Eumeu Sène parce que Eumeu Sène boo xool da koy éviter xaw ko moytu bañ daan ko waaw parce que Eumeu Sène xam na ni Balla foo nekk mu fekk la fa te Balla Gaye si lu tax mu doy waar mooy li mu wax lay def soir bu sifflé foo nekk da la fi fekk Eumeu ne da ko woon ragal te ragalu ko saa yi ku gëddee Eumeu day reculer mais su ñëw day indi laaw yi saa yu dóore laaw yi Balla mépp di xeexe mu daw jàpp ko sol ko ba pare xañ ko mu bañ a jàpp bëri si kawam daan ko mu mel ni day bëreeg Eumeu Sène ñéeg
waaw day mer parce que da koy bëgg duma daan ko te mu seen mbër tamit mënoo ko pour nga duma ko daan ko day jafe comme mel ni Eumeu Sène ni mu lay tooñee pour duma ko daan ko day jafe parce que saa yu ko Balla gëddee day reculer mais su ñëw di law yi su ko dóoree tëf da nga gis Balla daw gëdd ko bu le temps Balla di armé pour xeex mu daw jàpp ko sol Balla bu le temps muy jàpp ngeen mu rasu pour bañ mu jàpp balaa muy bëri day bëri si comme daan ko waaw mais nag seen combat tamit la parce que ay bërikat lañ te ay ndaaraan lañ ku nekk nag mën nga daan sa morom waaw parce que Balla gi xam naa dina bëgg combat bi trop parce que yàgg na ko bëgg Eumeu Sène du bëri moom dem ba ne bëgg na bëri moom it am na fu mu ko teg loolu la quoi. mais est-ce que combat bi narul ma ci Eumeu Sène parce que Balla Gaye su bëree ci 3 champions yi Boy Niang Gris ak Bombardier dina nekk en forme de. waaw parce que day nekk ci compétition parce que 4 combats la jël defe naa day nekk ci compétition waaw fu mu nekk nii moom Balla Gaye defe naa dootul noppalatu su bëree ak Bombardier le 31 juillet kan la ci tegaat Boy Niang après Gris Bordeaux après Eumeu Sène attention Balla day nekk ci compétition de comme xam naa ni bëgg na combat ak Eumeu Sène waaye Eumeu Sène tamit day ndaaraan tamit bërikat la te ñoom Balla Gaye dañu fekke woon bopp du Eumeu Sène ñoom seetaanuñu ko moo tax Eumeu Sène da leen di xaw a jaaxal tuuti quoi waaw mais nag waaw xam seetaanuñu ko te tamit néewul kattan te day entraîné te toujours dañuy deetaa waaw affaire mag ak yooyu gars yi ni ñu koy bàyyi yooyu amul ci làmb de ku dem ba mënatoo rek da ngay toog waaw ku am hygiène de vie am fulla ak fayda ku nekk mën ngaa bëri ak sa morom waaw loolu la quoi. léegi combat bi suñ ko bëree ñun ñaar jour combat bi ñu koy bëree. soit 2-1 lay doon wala bu nekk 3-0. waaw bu nekkee 3-0 lu ci mën a xew. su nekkee 3-0 moom dina yéeme moom su nekkee 3-0 moom Eumeu Sène daan Balla Gaye ñetti yoon. loolu moom loolu Eumeu Sène dina am ndam lu rëy waaw parce que Balla dafa xaw a naqaree daan ci bëri parce que dafa mën na bëri ñeme na am na ginnaaw ba pare am na mbooloo ba pare li mu wax lay def te Eumeu Sène dafa xaw a doy waar parce que bëri dafa xaw a naqaree nekk ci biir géew Eumeu Sène parce que bërikat la da lay xeex ak yow nga doon di fay si mu doon jàppale bëri yow ci biir bëri daan la te dafa mu saa yi jàppee Balla du may Balla jàpp. balaa Balla di jàpp day bëri si koom daan ko premier bi gis nga ko te ko dóor laaw këkk Balla daw di armé bu fay mu doon sol ko déet waaye mu caxabal ko mu jaaxal deuxième bi Balla da ko gëdd dox si koom topp ko dox si koom Eumeu reculé Balla daw di ko forcé Eumeu mimi Balla taxaw mu dóor ko laaw liñ dawee jàppante sol Balla xam ni sol bi baaxul parce que Eumeu da ko bëggoon caxabal comme ni mu ko defoon bu njëkk mais Balla bërikat la mu xam ni su taxawee fixé Eumeu da ko caxabal Balla déclenché mbootu déclenchement mais bi mu ko mbootee Eumeu dafa rocceeku wër ko ndomb di ko dóoram def canapé waaw léegi bu dee 2-0 bu dee 2-1 nag. su dee 2-1. day laajal beneen quatrième da xanaa wala. waaw ça dépend nag ça dépend parce que Balla tamit xam nga Bombardier dafa war a bëri Eumeu Sène. yàlla tere tey ku fa daanu fële am na parce que lamb ji fi mu nekk dafa xaw doy war fi mu nekk nii dafa Balla dafa nekk ci 4 avance Eumeu Sène mu ngi ci 2 avance waaw léegi nag balaa muy bëri Balla est-ce que mu njëkk a bëri Bombardier foofu mooy coow li Balla nag coow li mooy fan mooy bëri mag Bombardier ba pare waaw foofu mooy coow li 31 juillet. parce que jël 4 combats foofu la ñuy xamee Balla waaw nan la ci duggee moom it dafa jël yu 10 Bombardier Eumeu Sène Boy Niang Gris non Balla Gaye borom fit la de loolu yombul de waaw mais nag combat bu neex la parce que ñaari mbir sax lañ bëri stade bi dina fees te dinañ ñëw parce que dinañ gis bëri dinañ gis xeex Balla Gaye Eumeu Sène moom dañuy xeex dañuy bëri waaw vraiment combat bu neex la de waaw. mais titre roi des arènes est-ce que nekkul ne gars yi dañ ko bëgg a jël génne ko ci lamb ji léegi bañatee am titre bi bañatee nekk ci lamb ji. waaw mais loolu du mu nekk parce que Balla Gaye bi mu daanee Yékini si la nekk roi des arènes Eumeu Sène daan Bombardier nekk roi des arènes Modou Lo daan Eumeu Sène nekk roi des arènes tey Modou mooy roi des arènes loolu kenn mënu ko dindi loolu mënu lañ ci lamb roi des arènes non xanaa nit nekk ci roi bàyyi ak roi bi loolu la ñuy wax mais nii roi Modou mooy roi des arènes. dama gis gars yi signé contrat fi 4 combats te 4 combats yi amul titre roi bi. waaw foofu sooy seet ñoom kenn nekk ci roi des arènes Modou Lo rek mooy roi des arènes te dafa war a bëri Ama Baldé le 25 décembre waaw moo tax yooyu tamit day xaw a doy war day fi mu nekk nii tey ñoom ñu rek ñooy bëri nii seen biir tey Modou Balla est-ce que dina gaaw amat kañ lay nekk Modou 25 décembre lay bëri Balla bëgg bëri Bombardier Gris Boy Niang Eumeu Sène loolu day yéex trop kañ lay bëri day xaw a yéeme de parce que Balla day concentré ci combat yi moo tax loolu moo tax quoi. am na solo suñu Xaadim ñu bàyyi la nga tàggoo. waaw suñu Xaadim waaw sant nañ baax yow di taxawaay bi yow moom suñu lépp nga aussi waaw di la ñaanal waaw tawfeex xam nga gudd fan ak wér suñu ma doon defal la yokk nag waaw vraiment di nuyu nag waa Unité 24 ñëpp di leen ñax ñu jàppale booy daam combat bii di ñëw le 5 juin moo ngi daan di fal suñu borom may ko ndam waaw parce que booy bu yaru la am may yar am may tekkinte ku bëgg sport la waaw yàlla na ko yàlla defal ndam waaw di nuyu nag suma benn grand bu nekk États-Unis mooy Mohamed vraiment di taalibe sëñ am surtout borom Jalibatu Maraxib waaw vraiment di nuyu nag Pape Diop benn entraîneur la moo yoroon Mourou Anta di ko préparé moo ngi dëkk fi HLM Grand Médine mais mbër bu mu préparé da ngay pare Pape Diop maa ngi koy nuyu baax jàmbaar la ba pare suy nekk ci yow day dëj ay coono te taalibe la te ku bëgg Sëñ Tuubaa la waaw ku bëgg a préparé pour mbër mu mën a bëgg pare
demal Pape Diop prépare la moo Idi c'est talibé maam Thierno borom Daaru ñoom it vraiment ñu baax lañ waaw ñoo ngi lay gërëm di la sant sëñ Xaadim waaw su kii rek xam ni sëñ Xaadim moo matul waaw jaayef sëñ Xaadim ak sa